dara ko digle obligatoirement nit ki war ko am wala da ngay def le choix rek bu la neexee nga ni dinaa ko am bu la neexee nga ni du ko am wala bu la neexee rek nga ni damay jóg rek wuti yàlla am yonent bi wallaay laaj ba xam ndax loolu bu la neexee nag ne yàlla daf koy digle obligatoirement ndax moom ndigal benn mu nekk implicite wala explicite jàng nga tubaab loolu li mu tekki ñun wax ne def leen nangam wala loo xam ne da nga koo xamee ci biir wax ji nit ki tekki na bii moo di alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun dañuy laaj ñu xam fu ngeen xamul mooy itam na ngeen dimbali ko ci ñun man fu ngeen mënul mooy fexe leen lu leen musal ci fu ngeen ko mën a amee su fekkee ne nit ki rek moo ko utteel farat la ci moom mu sàkk lu koy tax a mucc lu koy tax a mucc yoon la woo xam ne moom tam fu mu la tax mucc jaar xaw na jaar la mun mu leere ne ci tawat dafa war a wuti docteur bu ko faj ci wéer dafa war a wuti ko jàngal naka noonu itam ci xamul yàlla dafa war a wuti koo xam kon ci am ay ràggi xol ak ci lënt xol nekk ci lëndëm xolam nekk ci lëndëm mu umpale boroomam këlee jaamu yàlla na mu waree kooku pour mu war a mucc lu war la ci moom mu seeti ku raxas tilim yooyu ku taal làmp ci biir lëndëm yooyu ku mën a wommat jaarale ko ci yoon woo xam ne mooy tax mu mucc ni nga xamee ne gumba gi bëgg a jéggi tali bi te oto yi ñëw noonu la war a amee ku téye ci yëf yi ba jàllale ko ki nga xam ne itam xamul li yàlla bëgg li yàlla bañ xamul nan lay xamee yàlla xamul lu koy war a musal xamul lu koy tax a texe noonu la waree ci moom lu juuban na te accident ñëw ci kooku mën a def li koy tegtal ci biir sharia bari na loolu buñ ko seetee ñetti façon sëriñ mën na ci am mën na nekk itam benn bu njëkk bi moo di cheikhu taalim sëriñ bi koy xamal ndax nit ki sëriñ bi ci islam war na xam li ko islam sant ngir mu mën koy jëfe bala koy xam dañ ko koy xamal soo ko xamal mooy cheikhu taalim mooy ci jàngal ki koy jàngal am na ñetti sart mooy na am xam-xam bu wér bu tegu ci téere yàlla bi ak hadis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sartu ñaareel bi na am lamiñ wu leer wu mu mën a waxee loo xam ne dañ ko xam ñetteel bi na am maandu boo xam ne lu mu xamul bu ca àggee ne ko xamu ko bu xamee ko keneen ko xam tegtal ko dégg foofu mooy sëriñ bi xam na nga xam ne boo ko amul doo mën a xam sa diine xamul doo mën a jaamu yàlla te kon daanaka fan nekk ci lislaam wér ñaareel bi mooy chef tarbiya loolu ngeen xam ne moo lay tarbiya rek yar lañ ko mën a wax ci wolof ñi nga xam ne noonu ngay fekkee wurus nekk mbëj wala mu nekk poudre mën ko tëgg ba def ko mu nekk seen wala mu nekk jaaro wala lam noonu la tarbiya mu mel ne suñu feesee léegi xar wala nag der woowu nga xam ne suñ ko wàccee mu nëpp suñ ko weeree moo ras ba wow yàqu kenn ko mën jëriñoo ñu ngi koy yóbboo ci tannerie bi naar yi di ko kilee ba waaw di ko wulli ba mu nooy ñu mën ko lem mën ko ñaw mu sell du am xet mën a def yooyu yëpp noonu la tarbiya mel ci ñi nga xam ne lawba bi day dagg garab bi mu nekk bant noonu la xooloo nit ki mel ci koy tarbiya mooy ci koy yet ba mu nekk këll mën def ndox wala mu nekk gënn mën a dëgg wala puur wala yooyu kooku ñetti charte la am moom itam mooy cheikh tarbiya gannaaw bi mu amee xam-xam bi taalim bi amoon dafay xam jikkoy nit ñi seen xol xam seen melo xam ki nga xam ne jàngoroom mooy rëy xam na mu koy dundee ki nga xam ne jàngoroom mooy kayeel
ñi nga xam ne jàngoroom mooy bëgg a lekk ñi jàngoroom mooy bëgg nelaw ñi jàngoroom mooy bëgg xaalis ñi jàngoroom mooy bëgg daraja ñi jàngoroom mooy eñaan yépp mu xam ko xam nan la koy dundee xam itam xew-xewi jamono yi ak fa muy jóge ak ni muy féréwlee nit ñi ak ni muy yàq seen bopp mu xam nan la koy fegale nit ki xam itam li ñu tuddee taqallubaat yi jëw yi maanaam soppi ko yi nga xam ne di nga askan yi di jógee ci asamaan seen i position ak seen i ngunu seen i dugg ak seen i génn seen i tolluwaay noonu lay def ci jamono bi noonu lay def ci adduna xam ne ni muy jeexitale ñu biddéew mën a jeexitale ci ndox bari at wala mu ñàkk at wala feebar bari at wala at moo xam ne loolu feebar amul at moo xam ne ñàkk at moo xam ne guerre day bari moo xam ne jàmm mooy am noonu mu mën a defee ay tasir maanaam ay influence ci suuf si noonu la mën a defee itam ci jikkoy nit ñi xam nga day am dangay at moo xam ne rek nit ñi dañuy révolté ñëpp di contesté am at yoo xam ne nit ñi dañuy jëful jàmm rek te doo mën a expliquer loolu yan phénomène ko am fekk na mu ngi am ci yeneen i dundee fi yàlla yoo xam ne ñooy jeexital ci suuf si waajooju seeku tarbiya boobu bi ma wax ñaar yi ma wax it ñetteel bi nag mooy mu xam yooyu wëlbatiku li nga univers bi ak ni muy defee tasir maanaam ni muy influer ci xol ak jikko ak cëri nit ki xam la ko war dund xam ban tur yàlla la ko war jox ak yan lim la ko war si kër ci yan jamono ak nan lay def ci moom yan lay ji bari nañ nekk ci lislaam bëgg a jaamu yàlla nga waajib la ci moom am ku koy jàngal waajib la ci moom am ku koy jàngal ak na muy jàngee rek nag ma fexe ba xam fonk julle xam ay alquran xam itam li dagam ak la xaraam fekk ko bu njëkk bi ma waxoon la ko mën a jëlee ki nga xam ne itam xam na ne rek l'islam sharia moom zahir la àtte waaye def na baatin ndax sharia bi la wax nit ki amee jikko sàngam nan la war a def ba génn ci bi la wax nit ki lëmt le am ay lëmt ci xolam wala ci xolam lëndëm nan lay def ba xolam leer nit ki sore yàlla nan lay def ba yooyu yëpp waaye foofu moo la ko xam dana am beneen sëriñ mu di mu waxoon léegi xam ni koy tërbiyee kon loolu waaye jikko ndax yow gannaaw képp koo xam ne amuloo sëriñ seytaane mooy def ñi ko sharia saxale aada noonu la ko saxale xel noonu la ko saxale ndax xel xamal la ñu la nit milieu bi mu nekk rek moo koy déterminer moo koy melal ni mu mel bu fekkee ne yaa ngi ànd ak toujours ñu sàggan bu yàggee rek nga sàggan sa bopp boo àndee ñu farlu bu yàggee rek nga farlu boo àndee ñoo xam ne foo rek moo nekk seen bopp fokk bu yàggee ñu jëbaale ci comme naka noonu boo nekkee ci kër goo xam ne ñun ñëpp jàng julli alquran waxtaan yi islam rek moo fa xew bu yàggee nga meloo woo noonu sëriñ itam noonu la mel foog yaa ngi toog ak moom wax woo toogee lu jëm ci yàlla la lay wax moom lay jëfee moom lay tegtale te yëmul ci loolu da ngay gis ndam ci moom ci boppam boo seetloo meloo ni comme di la wan yoo xam ne wër nañ ne loolu mooy li mu wax foog bu yàggee dana am taasir ci sa xol kon am sëriñ am ñàkk sëriñ nga ne bu ñu benn sore nañu kon pour nit mën a mucc yi dox digganteem ak mucc dafa bari googu mu bari benn bu ci nekk lu jafee dindi la moom ci boppam mënu ko
lu ko ciy dimbali lu tax yoo xam ne sëriñ bi sama sëriñ moo koy wax bu fekkee ne ci niveau ki ma njëkkoon wax cheikh taalim bi la moom la bu fekkee ne ci ñaareel bi mooy chef tarbiya bi ma waxoon te misaal ñetti melo yi nga xam ne war na ko meloo ñetteel bi nag maanaam ñetteelu sëriñ bi mooy ki nga xam ne du ki lay jàngal du kii sellal sa xol waaye mu nekk ci seen kaw du ma waxoon sànq nga sànq am na ko laajoon bu ramm nan la mën a demee ndax ci nañ ko fenn wala déet ndax lu war lu am la wala lu amul da waxoon naa leen ne ñu ngi ci alquran ñu ngi ci hadis te ulama yëpp gëm nañ ko te saxal nañu ne yonente yi daañu ramm malaayka yi daañu ramm lawliyaa yi daañu ramm ulama yi daañu ramm doom yi seen waajur gërëm sax daañu ramm kon yooyu ramm ñi ñu rawante lañu ay daraja lañu ci tànte am na rammukat boo xam ne du xam ne dana ramu mukk du xam sax ne dana texe lu dul yemal xiyaam bu ko roogee suñu borom may ko maqaam mu ramm am na rammukat boo xam ne fii ci àdduna dana xam ne dana ramm waaye du xam ñaata lay ramm du xam it nan la leen di rammoo du gis ko am na ci way ramm ñi koo xam ne dana xam ci àdduna fii ne nangam liñ koy ramm waaye xamul ñan la am na rammukat boo xam ne dana yàlla xamal ne ko fii ci àdduna ne dana ramm ci mbokk yi ndeyam nangam ci mbokk yi baayam nangam même bu xamul seen gën am na rammukat yoo xam ne suñu borom xamal ne leen ñi ñu war a ramm ñëpp seen turu ndey seen turu baay ban waxtu la ñuy juddu fu ñuy dëkk nañuy mel gis seen place ci àjjana voilà boobu day dem man baax bu fekkee ne léegi sëñ bi mooy mën a xamal nit ci lislaam bon mooy mën a xamal nit ki nan lay def ba mucc ci sikk yooyu la lëmal xolam ba tax koo réer mën a fexe nit ki mu wóor ko ne dana bokk ci ñu koy yomb ndax am na rammukat yoo xam ne du nga xam ne ku leen defal nangam ku topp ci yéen julli da ngeen ko ram wala ku ànd leen tukki da ngeen ko ram wala ku bokk yéen lekk da ngeen ko ram am na jaam ñu ko yàlla xamal waaw ñoom ñu ne képp koo xam ne jàng nga ko da nga ko ram wala képp koo xam ne defal na la nangam da nga ko ram te kon ci gis yi ñu mën na ci nekk kon ki xam ne li ko itteel mooy nu mucc rek kon am ko mooy yoonam loo bëggoon laajati moo di ndax am na ñoo xam ne ñu ne ci doomu aadama yi yàlla may na leen jibril di wàcc ci ñoom ak rasulillahi bay léegi am na kay boo seetee man sama suyet yi da nga ko gis dinaa jibril ak yeneen malaayka yi yëpp su ma la dina xaar rabbullah suma saqa mu xis na sala alayhi wa allah taxafu wala taxzanu wa aklu jaan ci fi ko aduna ba léegi am na ay doomu aadama yoo xam ne daa ñu nekk ci dara sax mu metti mu jafe malaayka yi di leen dimbali waaw ñoom léeg-léeg daañu ko gis mën naa am duñ ko gis mën naa am daañu ko gis mën naa am duñ ko gis jibril itam noonu ba léegi waaw ba léegi ak Muhammad itam ak Muhammad itam waaw ay gis Muhammad waaw gis kan waaw waaw nee na képp koo xam ne kii gis nga ma ci melo da nga ma gis ci yow yawmal qiyaam képp koo xam ne nag jëmm la gis nga ma itam man sama jëmm man dëgg-dëgg nga gis ndax seytaane du fat sama melo feeñu waaw man de doon laaj mooy li ma ci dégg la maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd na moom wax na kaddu jot waaw dana dégg ñu ne waaye sax na kaddu bañoon ndax
xam def benn réflexion alors ñu mànd ba ñu màndee booba ñu fii te ñu ngi tubaab yi def lañu dañuy ci ba mu màndalee baay bi ak xariti baay bi mu àndalee baay bi ñëpp ci ñëpp ba seet muy baay bi ah yàlla def na suñu mariage mën a yëngu ci benn xisal baay bi ne ko su ko def ne ko parce que yaa si jël ñu xool ñaata ci ñu déedéet ñu koy marié booba mandolile day laaj nag ci sa ne ko booba mandolile waaw day laaj nag ci sa boobu dina def waaw pour commencer ci booba sax dëgg la sharia wàccagul ba islam ñëwagul ndax xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam moom bi ñu ko yónnee am na ñeent fukki at te boobu muy takk kooku ñaar fukki at ak juróom la am kon fukki at ak juróom toogaat nañ ko fi ay ji njëkk a wàcc soog a wàcc maanaam l'islam soog a commencé ñëw ñaareel bi Xadija boobu am na ñeent fukki at amatul kilifa goo xam ne moo ko sañ a porté may ko moom moo mën a maye boppam mu arrikoon yi nag wuute nañ ci bàyyi ko xam boobu nga xam ne moo nekkoon kilifaam ndax nekk arab yi seeni aada bi lislaam ñëwee itam am na ci yoo xam ne xam na ne wàññiwul dara mu bàyyi ko ci ak yoo xam ne baax na ñu bàyyi ko ci ak yoo xam ne baaxul lislaam dàq ko arab yi bu ñu daan sëyloo itam kilif xam nga sàkk sëy kilifa ci la bopp can ay seede ak bërëb mooy ñaar ñi maye ki ñuy maye kilifa bi faaw mu ànd ci bu ci àndul dañ koy dindi ko seede itam moo tax bu ñuy teg sëy faaw am na ay seede ñeenti seede nañ ko seede wala duñ ko gisul sëñ bu baax kon kilifa arab yi daawoon nañ ko jëfandikoo lu jiitu lislaam loolu moo waraloon Xadijatu aajowoo kilifa mu àndakoon nañu wute nañ ci ndax sax bàyyi ko xam boobu bañoon na wala bañul woon am nañ ñoo xam ne ni bañul woon sax nañ ñoom dàq nañ ci sat mandal bi ñeneen ñi nga xam ne ñu bañoon na wute nañ ci mandal bi ñeneen ñi nañ def ko nax ci pexe moo xam ne leeraluñ ko ñi ci gën a néew ñoo saxal mandal bi waaye ba tey muy wax bi gën a doyee di mu gën waaw loolu de moom wax dëgg yàlla mën na jaaxal nit bi diw de ëpp adduna yem ci tax moom yemul foofu bi diw yoo xam ne mën nañu séddale adduna yi junni yoon tey bi tey benn xaaj bi ci nekk ëpp adduna bi bi diw fàq na itam wala fii dañ ko wax waaye bi diw moom du fàq ba fekk na nag diw buy wëndeelu bu mu ci asamaan am na yoon mu muy jaar am na yoon muy jaar am na jaww ji ko ëmb am na foofu bu ko jaaree te waru ko woon a jaar kattanu yeneen i jëmm yu nekk ci asamaan si di wëndeelu ni nga xam ne boo frotté ñaari koor maanaam ñaari jëmm muy sax sa loxo wala weñ ak weñ wala mu doon day tàng bu jaaree foofu ñaari force yi laalante mu daw ci ab diir dana tàng ba xonq ngay ko ni mu rombe nii xonqaay bi nii léeg-léeg dana xonq ba dallatiku ñu dallati ko ci benn ci ñoom ci benn koor ci ñaari koor yooyu naaw ab diir waaye xam nga li ñuy wax attraction xam nga mu ko mën a misaal benn bu ci nekk da ngay xëcc xam nga fu soo wëccee dara mu daan da nga koy xëcc nag loolu la ñuy tuddee jaasibiya maanaam attraction la ko tubaab di wax boo demee ba fi mu nekk boo am na foo xam ne boo fa àggee boo génnee attraction suuf si loo ci jot jël ci suuf
dootu dellu ci suuf bu fekkee dugg na ci attraction beneenu jëmm bu mel ne suuf ci asamaan si loolaa ko xëcc foofa lay daanu ji léegi nag su fekkente ne ñi nga xamee ne jëmm yooyu ci asamaan si benn bu ci ne dafa am fu muy jaar yoon wu muy jaar di ko wër am jamono boo xam ne ci la koy wër ba mu àgg léeg-léeg dana di am ay ndóoy maanaam jàdd jaar fu mu waru la jaar yooyu léeg-léeg dana joxati ci moroomam lu bare bari loo xam ne dana mat léeg-léeg ay ton yooyu dana tàng ba xonk ginnaaw ba muy fay wasaaroo boobu daal bu fekkee ne fekk na mu dugg ci biir xëccu kenn si ñoom day wadde suuf si gëj na ci am waaye yooyu nga xam ne bu daanoo day tàng day nekk ay ton am na gis nañ ko ci ba tàyyi mu wadd ci suuf si jóge ci yeneen biddiw waaw bu ko defee ñu ne wala fii dañ naan seen ne biddiw ba du fàq biddiw bu fàq na fekk biddiw bi xëy na fàq bi xëy na la ca daggee mën nañ ne fàq na kon waaye biddiw ci boppam moom mënu la fàq ndax ñu mel rek xeer wa sànni muy dem rek day wéy mënu la fàq day dem day am na nag dundam du muy dund ndax li mu doon ni mu gën a dund rek day soppiku ba mujj dootu am leer dootu am tàngaay fay mel ni daal bu doon mag muy tàkk day mujj mel ne dóom boobaa day lëndëm dootu leer ba mu dee ba dee amatul yooyu daal di am noonu wax jëlal naa suuf si waaye jant bi daf koy def jant bi maanaam am na lu mat ñeenti milliards yi at dund na ko bu demee ba am fukki milliards yi at ba dund ko li nekkoon ci moom te nga xam ne ci la ñuy xamee ci soppiku bi muy soppiku di nekk leneen ci la ñuy xamee ngeen yu bari ñoo ko wax ci wolof ci la ñuy xamee li ñu dund dana dem ba fay boobaa foofu la dundam di yem waaye fàq gi nag moom lan la loolu la ñuy wax fàq bu ne waxambaane ñi am doole ci marché man sama laaj bu doon nit yan rapport bu fekk doom ak waajuram daal bu fekkee ne xale bi mineur la yan responsabilité la ci waajuram am bu fekkee ni majeur la lan moo di seen rapport quoi yan rapport la ñu war a entretenir man seen rapport naka la ko islam di ko bon beneen laaj bi ñu ngi jublu ci diggante jëkkër ak jabar ji lan moo ko war ci jëkkëram jëkkër ji aussi lan moo ko war ci jabaram seen diggante ak l'islam ñu situé responsabilité yi di nekk lan moo la war daal kon ñaari laaj rapport xale bi mu maturagul ak ndeyam wala baayam ñaari waajur waaw ñaari waajur la bari ndax ñoom ñooy responsable ci lépp tàmbalee ba mu juddoo warul dëkk ci ñun lu lewul kon moom war na liggéey bu lew li muy dundee su ko dundalee su fàccee xaalis dundalee ko dina ko layoo moom su ko tuddee tur wu ñaaw dina ko layoo moom yoon na siyaan su ko bañee yar dina ko layoo moom yoon na siyaan su fekkee ne itam ci ni ñu koy dundalee ni ñu koy woote maanaam daal ci ay entretien rek loolu ci manqué dañ ko layoo su tawatee wax na ko faj loolu jax su fekkee nag am na yoo xam ne day nekk lu automatique mel na tey doom ji su fekkee ne baayam jullit la yaayam di yéefar juddoogul mu ëmb ko juddoogul ni ñu koy considéré jullit bu deewee wala maa yi coow nañ ci lu bari ndax nee ñu doom ji biñ ko suulee warula jublu kaaba bi maanaam fii jullit ñi ni ñuy tërale jullit ñi lañ koy war a tërale su fekkee ne comme yaay ji yëfër la te ñoom am na nu ñuy tërale seen néew bu fekkee ne ci biir réewu jullit ñi la nekk dañuy fexe ba doom ji jublu fii jullit ñi di jublu ñi di bu fekkee ne yaay ji ak fu mën a jublu seen yoon nekk ci waaw bu fekkee ne dafa jublu itam léegi dee te
bàyyam jullit la daañu ko jullee daañu ko sang ko yóbbu ko te bàmmeel bi waaye su fekkee ne yaayam julli la te bàyyam nekk yéefar kenn du ko jullee kenn du ko yóbbu ci bàmmeel yéefar yi waaw léegi nag ci mbirum diine itam comme wax naa la ne même ba mu juddoo rek jox nañ ko diine jàpp nañ ne diine ji bàyyam nekk rek la nekk moom la ko islam jox léegi bu demee ba masoor nag mag léegi mu bàyyi diine jooju dem jàpp diine léegi bàyyam yoonam nekk ci tam kenn jeex na waaye ba bu muy masoor lekkam naanam yéreem ñu fanaan ak yaram lépp papa ji la war bu àggee nag ba nga xam ne yëpp mën na ko defal bopp masoor na mu tànn beneen diine ba tey lu ko bàyyam kon te mu mën koo war na ko def bu fekkee ne sax moom jullit la te bàyyam di yéefar mën na ko bu ko yónnee sàngara mu dem jëndali ko war na mu dem jëndali ko bu ko jëndali am bàkkaar su deewee su papa ji deewee te yéefar la woon moom jullit la du ko suuli du dem ca rob ba su fekkee ne yeneen yéefar yu bokkal diine ñoo xam ne ñoom daañu ko defal loolu moom du fa dem su fekkee ne nag kenn nangu koo suul lu dul moom rek dana dem suul ko waaye du def benn cérémonie day dem rek jàpp waaye lépp loo xam ne du mooy yàlla bu ko digalee war na ko def. dama dégg ne xaw ma mooy jur sax bu fekkee ne day naan sàngara nga tere ci kër mu mooy yoon sant na mu doy nga tëj ci nga jënd ci nga tëj ci nekk yor ko jot andi ko mu naan daa tere ko tere ko nekk ndox mi di ko def nga tëj ci nekk nga andi ko mu naan waaw mooy li ma wax rek bu la moom daf koy def nga tere ko ci tere boo xam ne tere bu teggin mënu loo ci dara mu aajo woo ko yónni la ko war nga dem dëgg mooy la waaw hadis bi nee na ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha futihat laha abwaabul jannati tadxulu min ayyiha sha'at jigéen gannaaw farata yi mooy julli juróom weeru koor ak gannaaw bu ñaari baati seede yi ak asaka lépp lu mën a defati ndigaral jëkkër ji moo ko ëpp yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkente ne julli na julli juróom weeru koor teye boppam sàkk ngërëm moom jëkkëram boo may xayma ñu ubbil ko bunti àjjana yi bu ko ca neex xam rab avant dañ ma woo léegi ci biti arrêté dañ ma woo léegi ci biti ñu guddi gi góor ñi ci lañu jigéen ñi ci lañu ñu nga toog fële bëgg nañu dégg li ñuy wax daal bu ñu sañoon mbokk ji daal ñu def ko nañ ko daan def ndax waaye ñoom it ñu ngi bëgg ci sedd ba boobu dañu ma toog ñu ngi ci suufu tànt ba daal boobu ba tey ñoom nañ ko toogee nag di yàttoon di déglu toog ñu déglu déglu lay waaw man ko laaj daal na ma yaa am dal lañu daaw ba ñu kenn coow le moom mujj kenn dégg waaw laaj bi ñu leen ci laaj bi waay waaw dafa am laaj bu nekk ci waaw ku bëgg laaj ñu préparé ci question loolu rek la nekk xam nga bu ñu demee ci biir dafa dem bu laaj nar bi ci ba ji am na ram bi ñu ci ban ko wala ko laaj bi ñu xaar ale waaye déglu leen laaj bi waay ñoom ñu wax daal lay laaj
lay dem àjjana wala dem waaw téere yi bari na ñu ci wax doom jooju